démb rek maa ngi koy xool dafa am lu ñuy wax astronomie. astrologie la astronomie laay wax waaw muy xel mën na jum astrologue waaw léegi nag mooy ñiy def horoscope. horoscope li may wax nag du ay baatin. saa yu su leer nañ ñi la baatin la waaye ku ko bëgg a xool. boo jàngee tubaab nekk ca université bi sax jëlal sa machine. waaw li may wax Macky Sall mii moom moo ko gën a xam. voilà dafa am lu ñuy wax Jupiter ab biddiw la. Jupiter mooy biddiw bi yaatal. day baril. dafa dugg. mi ngi dugg nii cat li dugg na mi ngi bélier. catu Jupiter mi ngi foofu. boo xoolee Macky Sall mi Sagittaire la xam nga ñi nekk Sagittaire. Sagittaire seen biddiw. Jupiter lay nekk. Jupiter mooy seen biddiw. boo xoolee c'est très rare ngay gis nit ku nekk Jupiter daal di tuuti dañuy ngand. voilà dañuy am yaram mag. njool dañuy mat daal. ba pare dañuy am wërsëg. ba pare dañuy am maanaam dañu ne boo Macky Sall xam na ko parce que xam nga fan laa xamee ne xam na ko dama ko xool ci ñaari acte ba ñett boo xoolee li may wax nag ku mu neex du baatin ku mu neex jëlal machine bi nga dem tàppee nga xool Sagittaire nga xool le 12e mois le 11 décembre 1961 gi ci juddu woon lan la Sagittaire la Macky Sall Sagittaire la bi di woom Jupiter la moom xam na ko parce que Sagittaire dañ ne genn wàllu doomu aadamaam nit mooy nit ki geneen wàllu doomu aadama ki fas la te boo xoolee boobu parteem fas la boo xoolee bi mu doon lido mook doom yi cadre bi leen tiim boo xoolee ñaari fas ñoo ci nekk toujours ay mbiram da nga ciy gis fas kon moom xam na ko soo xoolee biddiw boobu Sagittaire la dafay tax nit ki dañ ne ko foo fekk même bu dul Macky Sall la ku mu mën a doon ku bokk foofu day am daraja day am wërsëg da koy yomb mais du nekk nit kuy bàyyi maanaam day dëgër bopp ba pare du am yëg-yëg ay yërmandeeg ay yii nii ñoom duñ ko am parce que seen genn wàll fas la liñ man mooy ñoom mën nañoo def lu metti nag lu diis liggéey duñu am heure wàcc xëy suba ba guddi dégg nga duñu wàcc tamit fexeel leen dafay jafe maanaam da nga koy war a jàpp fii mu rëcc loolu dafay am dañ ne tamit maanaam day nekk nit koo xam ne su la soxlaalee mën naa ñëw jaamu la ba am li mu bëgg waaye bu ci paree da koy fàtte nga naan daamaa war amul kóllëre fekk duñu am kóllëre ñoom amuñu duñu geesu noonu lay demee dañuy gëm spirituel maanaam dañuy gëm diine ji ba mu ëpp wala ñu gëm tarixa wala ñu gëm ay fétiche maanaam di rendi lu bari loolu la ñuy gëm il faut ñu am benn buñ ci gëm dañuy bëgg tamit ay yaraate boo xoolee Balla Gaye de Sagittaire la voilà boo xoolee buy bëree day yàkkamti dégg nga loolu duñ ko tey noonu duñ am patience dañuy yàkkamti ba pare dañuy bëgg yaraate comme justice nii jubbantiwaate boo xoolee magistrat yu bari boo leen xoolee Sagittaire la ñuy nekk mooy mën nañ laa tëj ba noppi pare dem ànd ak seen jabar dem hôtel reer yi duñ ko faale loolu ba ngay il faut nga boo amul biddiw Sagittaire yooyu da lay travailler magistrat yu bëree bëri foofu loolu lañ koy am biddiw boobu la ñuy dajal léegi te Macky Sall gis naa ko boo xoolee chiffre 22 la waaw boo fekkee da nga ko bëgg a calculer da ngay def le 11 la judd da ngay def 1 chiffre boo def rek pilisal xool da ngay def 1 plus 1 muy 11 nga def 1 plus 2 muy 12 muy décembre bi 12e mois nga def 1 plus 9 muy 1900 nga def 6 plus 1 boo ko xoolee boo ko boolee lépp 22 la lay jox moo tax Macky Sall nga gis le 2e mois 2022 ci la demoon stade Ablaye Wade bi di ko inauguré comprendre nga loolu moom xam na ko damay gis muy def ay actes yoo xam ne damay xam ne Sagittaire maanaam Jupiter bi lay xool pour di teg dégg nga même coupe du monde coupe d'Afrique bii jàll non yooyu sax dafay gudd mais gis nga loolu dafay am léegi nag Sagittaire mii Sagittaire comme neex demal ci internet bi nga xool maanaam dafa dugg këru bélier mooy liy nuroog kuy nga xam ne mbëkk lay def ak dóor Sagittaire nag dafa rëy mais du fayu boo xoolee lii demal xool 2011 bi ñoom Kadhafi Moubarak dëkk tremblement de terre u Sapon ba xeexu Syrie yëpp ci la judd Kadhafi ak ñëpp lii moo leen daaneeloon 2011 la biddiw boobu duggoon biddiw bi dugg na depuis le 20 décembre la duggoon dégg nga le 20 décembre mi ngi fa ba le 21 février lay gën a dugg nag lay doog a dugg ba toog dina fa nekk ba 19 mai voilà 19 mai gis nga lu xuma Sénégal de mais nitu nguur yi boo xoolee sa assemblée maa ngi jaale Ndoye dëj moom sama xarit la woon Ndoye bu Pastef bu nekkoon Sapon moom sama xarit la woon bi mu feebaree sax yàlla dogal na seet si war naa ko dafa wàññiku léegi mais këru yu am yu privilégié yooyu ay palais ay ensemble yooyu kiiwul maanaam yow boo yoree nguur sax te bokkoo ci Jupiter maanaam
sa nguur da nga koy téye bu baax ci jamono bii rawatina nag nga nekk Sagittaire ba pare maanaam Jupiter sa biddiw nekk jàkkaarloog Bélier mu war koo mbëkk gis nga Macky Sall fii nii may wax ak yow wallahi li ma lay wax nii du baatin nag ku mu neex jëlal machine tubaab ak lépp boo ko jàngee toppal li ma lay wax nii nga xool ko chiffre par chiffre gis nga bu xeexee guddi yi ñu toll lu commencé 21 septembre non 21 février ba 19 mai bu fi xeexee wala mu am fi benn affrontement billaahi dañ ko jàpp danañ ko moom dañ koy gañe dan nañ koo gañe ba jàpp ko parce que gis nga Sanjoogu yàlla Bélier moo koy mbëkk wala Bélier day mbëkk te Jupiter du fayu te du fay nekk da koy gañe dañ koy gañe maanaam nguur gi day def nii léegi gis nga man dama lay wax benn affaire gis nga am na lu ñuy wax Saturne biddiw la Saturne Saturne boo ko amee ci 2 wala ci 3 wala ci 4 da lay dominer mooy nga gis doomu géwal wala doomu ku xumb mu yaru du ñemee siggi Saturne bi la gis nga Saturne 21 février 2019 non 21 ma xool waaw côté boobu la 21 mai defe naa 2019 dama ko gëj a xool moom la duggoon soo xoolee biddiw boobu mooy li tax nit di yaru mooy yar mooy biddiw bi yar dafay yar ñi ko am sax ay yaraate moo leen neex te dañuy dal duñ mën a def dara ñooñu boobu bi mu duggee demine àdduna bi comme nii mu dugg nga xam ne moo doon dox ci la àdduna bi yëpp dem defi couvre-feu tëju ñëpp tëju ne teg nga xam ne àdduna bi ci yaraate lañ nekk heure bii ngeen di tëdd heure bi la ñuy génn gis nga bi mu jàllee ñëpp ay génn fi mu ne nii Covid tey la gën a sonal Chine nañ woote couvre-feu kenn du ko nangu àdduna yàlla daf ko bind moo fépp suuf boo ko xooloon ci planète bi fépp suuf moo ëpp àdduna ci kanamu yàlla ñun dañoo yaakaar ne yàlla day ñëw ci àdduna bi naan ay def naa nii gis nga àdduna yàlla pare na ci biddiw bu ndaw moo nekk di déterminer doomu aadama yi di leen kii nga xam ne loolu bi isnillaahi la nit ku nekk mënoo mooy sa biddiw jërëjëf voilà Cheikh Bara macha allah di nga jàngatee tey